ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. fii mooy Souza boutique dal leen ak jàmm fii ci Souza boutique waaw mani la ahlan wa sahlan fii nga xam ne mooy Souza boutique lépp loo leen di wër ci luy taxal jigéen tout ce qui augmente la beauté de la femme fii ci Souza boutique la fekk baax yii xeeti robe ngeen yàgg wër yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol ma nga foofee nga xam ne mooy Souza boutique ci mim réew demal fu la neex waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaat la foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga du fenn fudul fii ci Souza boutique xoolal ma yii façon pochette yu machallah yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Souza boutique dàll capp ya dàll carax ya ay Souza boutique mu waay jupe ya oh body tekki andil leen ay abaya yu tarkal ña nga nekk foofii ci diwaani Touba sur la route de Ndiouga Kébé en face la banque EBA gérant ba di Ousmane Niane di xale bu am jom te gëm boppam waaye nag fonk liggéey jokkoon ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98 li ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe lu ñu la jaay dafay am qualité xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Souza boutique ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax Souza boutique la beauté de la femme notre priorité. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci senevision.com ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñoom mbokk yi tey niñ ko baaxoo di def chaque semaine fii ci Souza boutique nekk ci route de Ndiouga Kébé di boutique boo xam ne dafay jaay ay yére prêt-à-porter soxal góor ñi ak ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy jigéen ñi donc nag ñu boutique bu am solo boo xam ne yéen a ngi jàkkaarloo image yi mooy chaque semaine ñu ci defee émission bu tudd 21e siècle donc nag tey seen mbokk Arouna Cissé moo nekk ci wàllum présentation bi ci wàllum caméra bi Cheikhouna Kane célibataire bu mag moom moo ko pare mbokk yi nag tey ñu ngi am gan goo xam ne tey kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal ñu koy wax Mbaye Sapar Sapar Mbaye Sapar Sapar mi ngi nii toog ak moom morom yi nga xam ne Mbaye ñu ngi lay dalal fii ci Souza boutique di la bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci senevision.com. asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki àdduna mbokki diaspora beeg ñëpp man la Mbaye Sapar Sapar maca raakam jaag darax jaag falax jaag yu yomb ji yëpp tey ñuy def émission bi ci seen YouTube bu mag bi ci bitik bi ñu naan Souza bitik jaal bi nag moo ko doon man normal waaye lu ci waaye am nga sante ko yàlla sunu borom Souza bitik jaal yoo ko doon man Arouna lu ci waaye mos sante ko sunu borom waaw na ngi leen di siyaare baax nag tubarkalla ay moom Mbaye Sapar moom raakam yeeg telli sama cameraman bi nekk ni raakam yeeg telli aka falax yi may loo koy wax ki ab célibataire bu mag bu toll nii célibataire day célibataire yi loo leen war a yàq Mbaye célibataire déjub liir bu dellu rek célibataire bu faatu de déjub liir bu dellu day doy ci moom sëkk waaw woo xale yi musa leen tàngal ak biscuit rek tap kon li ko Mbaye Sapar waaw dañuy dellu si waat ci Mbaye Mbaye Sapar bu ñu doon wax kan mooy Mbaye Sapar man Moustapha Mbaye laa tudd juddoo fu naan ngenne gi ci Touba. ngenne. man ngenne wala. ngenne. Mbaye foofu laa juddoo waaye sëñ bi ngenne moom mën naa ko ndax fa laa juddoo maa ngi juddoo ngenne atum 1985 laa gane àdduna sama way juru góor mi ngi tudd Baye Afia Mbaye moom Serigne Fallou sama way juru jigéen mi ngi tudd Soxna Nday Seck maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaan way jur way jiitu muy wu góor wi sun borom yóbbu ko ci aljana ya gën a kawe ci barke Seexul Xaddim. Mbaye Sapar am naa soxna benn laa yor soxna maam say Diouf maa ngi koy siyaare ak ni nga toll ci réew mi yoroon benn soxna Mbaye amul ni nga toll ak dara njiitum réew mi benn la yor Mbaye njiitu réew mi bëgg a dégg benn la yor benn te moo ñu jiite ñun ñëpp
wala ñoom day dara ki ngi jiite benn leer moom lay roy Mbaye moom lay roy Macky Sall waaw moom lay roy benn leer dégg gu ma fenn ñu ne am na beneen tëjoon na la temps bu bi demoo tëjoon nañu waaye ubbi nañu ko wër fa yàlla bu mu fi ñëwaat ci barke Sëñ Tuubaa Mbaye ñu ngi koy waaj a ko wër fa yàlla bu mu fi ñëwaat ma ne aloona del wax jàmm non couvre-feu moom dafa baax de couvre-feu moom kenn du ko fi indiwaat loolu Mbaye yow yaay njiitu réew mi dama du ma njiitum réew dama ne dañ ko fi bëggatut couvre-feu couvre bu yàggoo nit ñi def xam nga def la nit ñi def xam nga ponkal lu ma jëm jàngoro ju lëj lëj rek corona am na américain ko covid nan ak covid 19 moom dama bëri tur nee naa ko corona da nga war a indi sa tur normal bu ko defee ñu xam nun lay jatee kat nii sunguf ñii ren ñii wàccee kaamil wee téeméer tur nga nu indil coronavirus covid 19 covid 19 lu ne indil nga nu ko xamuñu sa tur normal léegi Mbaye Sapar fan la turu Mbaye Sapar Moustapha Cissé Lo xaw ma Moustapha Cissé Lo daa ragal corona moom ba mu déggee corona am na rek adduna saabu la jël sa kër gaag lii ñuy tabasoo nu mu tudd sel bii gars yi diwoo waaw mu indi ko ma daal di waaxu nag daal koy wuti ci saal bi di ko nuyu ma jub ko rek mu ne ma may xoolal sa sappar ji na nga ko arrêté yow corona bu bari bi fu ne nga lëfari jëm bu ma jege man na nga toog rek ñu dànnante 1m50 lan wax ma daal di toog waaw foofu la turu sappar ji jógee ma jël ko boole ko ak sama sant muy Mbaye Sapar maa ngi koy siyaare di ko sant di ko gërëm moom lu mu laal mu dem loolu la yàlla dogal Cissé Lo lu mu laal mu dem yaa ngi sapar maa ngi sapar bu baax tubarkalla lëfër jeeg raakam jeeg gisoo ki ma àndal Axma moom dara la sol gisoo ma ngay lëfër yi gars yi dañuy lëfër yi daa bari sorop kon ko war a réglé waat tuuti nag tubarkalla Mbaye fàttali mbokk yi ñu seetaan Mbaye Sapar la ñu àndal fan yii def nga cant bu am solo barke Serigne Touba waaw sant Serigne Touba ñu bari nag doon jàpp ni danoo bàyyi ba sapar ji juddoog lëfër ji ma di ko doog a def waaye maa ngi ko tàmbale ci ñaari cafetière café te jeexutoon ñaari cafetière café Mbaye sa cant gi siiwutoon na Mbaye sa cant gi kenn xamu ko woon barke Serigne Bamba juróomi at la ci ren yaa ngi def cant gi Mbaye ci ren waaw def naa ko juróomi at ren waaw ren xam nga lëfër ji ci dugg moo tax mu siiw lool ku ne def ci publicité moo waral mu siiw ay oustaz Pape An ak ku caag Modou Fall ak ay tafaati nag ku ne def ci vidéo moo waral mu siiw ndeysaan ta nit ñi sopp ma lool nag ngir jëmmi Serigne Touba loolu la maa ngi siyaare ñëpp maa ngi ko tudde woon Serigne Djili Niang kenn la Serigne Touba nga xam ne dama ko neew ab docteur nga boo xam ne xamoo docteur da ngaa war di accueillir malade bi xamoo am na malade yoo xam ne Serigne Djili Niang kenn la Serigne Touba laa tuddee sama cant gi xamoo kooku docteur laa ko tuddee docteur am ñu naan docteur lu docteur la docteur bi waaw yaa ngi dégg xaw moom la docteur yoo xam ne ñooy rey malade yu bari xamoo ko ñu yor jàngoro di wax la ko nga ne ko yéen docteur la quoi dan lay opéré xamoo dan lay opéré garawut sax mais am na ñoo koy wax rek ñu faatu waaw mais bu ñëwee nga ne ko non lii garawut lii góom bu ndaw la dañ koy faj bu ko defee day daal di wér Serigne Djili Niang nag noonu la ma def bi ma yenoo cant gi fu ne ma lëfër jëm sama bët di xonq cur ma woo àdduna bépp nga xam ne am pitax sax man yaakaaroon ma koon ci bis bi mu woo ma këram ni ma Mbaye foo toll cant gi ma ne ko tollu ma ci fenn lépp bàyyee naa la ko mën ma bu soobee suñu borom lépp dana baax ñu ànd dara mu jëlal man nag woo xam ne ba ma ko yeewee daanaka toorkal la dégg nga ma am ñëwati toog ca cant ga di teral gan ñi kooku aw mag fayam maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm marraine ba soxna Momi Kébé sa bintaram jor sunu yaay soxna Momi ku baax ay sunu yaay ngoog lu mu def yaay léeg-léeg nga gis ko naan yaay
nga di ko mer te fekk na daa mu naan yaay moo ko xam. yaay moomi kebe léeg la gis paa bu sikki no doni maan yaay moomi nga di ko mere te fekk la tax mu naan yaay moo ko xam. soxna moomi kebe kenn du moom itam. loolu mën a seedeel ci soxna moomi. soxna moomi kebe moom day jàmbaari Serigne Touba joxane néewut kenn bu ma doon góor màggalu Touba moom nag boo ko bëggee dàkk def lu ko neex xaaral ba màggalu Touba ñëw da ca def lépp di teral gan kuy ñibbi mu yewi la koñ ba mu dëkk kenn ku ne dana fa dugal ak ndawal. moom day tànn ñu yewi ak tànn kooku xam kooku déglu mais nag parce que man bokkuma ci ñi ni yewi déglul man bokkuma ci ñi ni yewi nag kooku sëñ Tuubaa tax muy def déglul kooku xamewut kenn moom sëñ Tuubaa la xam moom lu mu defa ni da koy bañ ba naan la Sëriñ Tuubaa tax ma defal la ko moom xàmmewut yooyu moom sëñ Tuubaa tax muy jëf yàlla na fi yàggate wér moom invité d'honneur ba déglul invité d'honneur ba Moustapha Dia laa ko defoon sama xarit sama doomu day tudd naa ko doom moo nekk 28 kooku ba may jàppale sa yii yëpp xewut booba maa ngi Dakar di liggéey nga xam ne bu weer dee ku baax moo ma yoroon samay dépassé gi yëpp léeg-léeg sax am lu jàppatox la ba dama koy fàttee fay waaye dara tey bàyyi mu set maa ngi koy sant di ko gërëm. est-ce que kon baa waroon a jébbalu ci moom ma dara jaale ko sama groupe WhatsApp ba nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. groupe Mbaye Sapar bi. président ba Khadim Ndiaye. vice président ba Pape Kholle. gars yi ñoo mënul xolle dinaan xulle. nga xam ne danoo déedéet danoo takk seen ndigg ñëw yor bés ba mu jeex takk barke Serigne Touba maa ngi leen sant di leen gërëm. tubarkalla muy bis bu am solo kon ñooñu la ko tuddee woon soxna Momy Kébé di bu baax ak seen ji neen kenn di sunu xarit ak Moustapha Dia ñooñu leen daal di tuddee woon li nga xam mooy bisam bu am solo boobu. mbay ñu ñëwaat ci beneen anam. mbay sa jàll loolu ko tey. jàll wi. dégg naa yow ku mën a xeex. da ngaa bëgg xeex. non jàll wi. bi may def compétition la karaté. lan ma ci weqoon. mais dañu ci changé nag parce que àggale naa combat bi yoon ba noppi waaye nag dafa demoon ba sonal ma dindi ko Moustapha Cissé Lo nag poosé loon na ma ko ndeysaan poosé bu rafet taseer déglu rek poosé bi dama ko poosé su may wax sëñ Fallou son bi du ñëw xam nga sëñ Fallou daa war a am air tuuti waa ji nag daa sakkaale woon lépp amul benn aération nga xam ne ma naan sëñ Fallou ji day def ci biir ma dindi ko suñ ful moo daat koy dindi sànni jàll noonu la demee. nga laaj ko. waaw ma dindi ko sëñ Fallou dama ko bëgg ba lu ma ko bëgg a xaaj ma dindi ko. léegi waxal sëñ Fallou. Sëriñ Fallou son bi day ñëw normal waaw sëñ Fallou waaw. Mbaye. Mbaye mën ngaa lépp. lépp xanaa mooy la Ahmed Naar du nelaw. mooy Ahmed Naar. Ahmed Naar. Ahmed Naar dafa jaay ay gileem ak i nagam. ba tëdd jot mu war a tëdd waaye wóoluwut ñi mu tëddal. mooy wayantu naan Ahmed Naar du nelaw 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 ba yàgg way wi wàcc nag Ahmed Naar du nelaw Ahmed Naar du nelaw Ahmed Naar du nelaw ndake Ahmed Naar nelaw na Ahmed nelaw ba gaa yi sàcc ko ba pare wat ko nel la ni waaw wat ko nel bu rëy Ahmed yeewu nag daal di tafatu poos yi way xaalis Ahmed Naar dem na xaalis Ahmed Naar dem na daal di làmb bopp bi dajut karaw gi nag mu ne du Ahmed Naar bi may tëdd maa nga karaw du Ahmed Naar alhamdulilah du Ahmed Naar mujj muy wër Ahmed Naar ci dëkk bi Mbaye Ahmed Naar Ahmed Naar de waay Mbaye sapar waay Mbaye yaa ngi daaj gaay Ahmed Naar de noonu la mujjee ndeysaan Mbaye bu la président Macky Sall woo na la léebal ban den nga koy président Macky Sall wala Mbaye xamoo daa am waa joo xam ne da doon xeex Mali sama xarit la nag muy xeex Mali bi muy xeex ak malien bi xam nga malien dana mën a xeex ndax xam naa li ñuy lekk tax waa ji malien bi dóor ko dóor yi métti yoo xam ne bi ñu ko tàggalee ak malien bi nag muy dem bi mu doxee tuuti ndake fàtte na fa daal di solut ay dàll
mu wàññeeku di jël si waat dàll yi malien bi yaakaar sa waay day retourné pour xeex malien bi jëlaat posan ko téye wani encore mu ne ko déedéet man téye wani bu ma pour xeex sama dàll yi la sol kooku mooy Mbaye Sapar moom la ñu am macha allah tey fii nga xam ne moom mooy ci Sousa boutique nekk ci diwaan bu Touba ci route Ndiouga Kébé jàkkaarloo ak kër Serigne Cheikhouna bu Serigne Abdou Lahad suñuy numéro de téléphone mi ngi noonu di affiché ci écran bi Ousmane Niang ak Cheikh Sall ñoom ngeen fi fekk jigéen ñi yéen ñi bëgg lu baax yéen góor ñi yéen ñi bëgg lu baax na taxaw ci Sousa boutique tuuti nañ ci taxaw Sousa boutique nañ ci taxaw waaw aywa nañ taxaw ndax man dem naa place bu ne nag place bu ne ndax fu ne laay dem man lëfar ji mais yi ma gis mu wékki nii parce que moom dafa xam ne Touba la ne moo tax yu yiw gis nga robb yii nga xam ne doo ko sol sëwinatu amaan di la dab di la simmeeg dara kii mi ngi dundal dëkk ba parce que lii ndaw lu nangoo liggéey xam nga man nit doo laaj lan la ma dëkk bi defal da ngay laaj loo defal dëkk bi Ousmane mi nag daa bokk ci ndaw yooyu kon waroon koo ñaanal place bii mu dem ba doon ay place bu dee yére góor nga soxla xam moo léeg-léeg nga jekki-jekki am xew instant am na yoo xam ne dinañ koo ñaw ba pare taay boo bëgg nag am na fi nga tuuteek nga rëyeek nga xeeba nag yëpp am na fi bu dee yéeri jigéen it am na fi yoo xam ne dañ koy ñëw ba pare à porter xaw ma la man dégguma France pare à porter rek yëpp a fi am ak loo xam ne ci dëkk bi lañu ko ñawee Ousmane daal yàlla sa jàmm yàgg ku lay xaar yàlla na ko saxaar gi jógee ba ma ko fekk Sousa boutique ah tëli Madiana bi jàkkaarloog kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad waaw seeraan ba di Ousmane Niang boo ko fa fekkul fekk fa Cheikh Sall boo ko fa fekkut waaw ñu ne la Ousmane daal lëfar génn léegi Ousmane lëfar jaay taar du jaay taar waaw moom daa mel ne day jaay taar la loolu man Ousmane wàññil sa dara ji da ko war a wàññi def nii da ko war a wàññi waaye nag nit ku baax la xamoo nit am na ñuy lal ba ngoon da doon soxe xamal lu ko waral danoo mënta accueillir client lépp looy jaay da ngay mën a dalal gan day jar sax nga segg café da nga am ndox mi tege kooku bu bëggu doon a jënd sax day jënd waaye fekk la ci biti nga war a sox ko ni muñ ni moo ñaaral nit yooyu mooy lan nit ñi dañuy kaf di ree yaa ngi dégg jàmm Serigne Touba nee na gisul lu gën fii jàmm gisul lu ko gën fanu jëm kon yàlla nu yàlla defal jàmm célibataire nan takk jabar ay takk leen ci jigéen ñi te réglé xale jigéen yi mbaraan nan réglé yooyu baaxut man yàlla na leen yàlla may jëkkër Ousmane waaye léegi am na xale jigéen yi mbaraan góor ñi man daal gisuma koy mbaraan ndax man mbaraanuma bay xam koy mbaraan man daal déedéet man kenn ñemewuma mbaraan man garde bi man kenn ñemewuma mbaraan garde bee tax garde bi man damaa ñaaw kenn nëbbuma man kenn nëbbuma sama soxna rek ka ma nopp sama soxna rek ka ma nopp sama soxna rek ka ma nopp fukki at ak juróom la nam mustal lafar yi yanu ndabal fay fu ne ma falaxe jëm fa dama muñal kooku ba may bëgg mbege mënuma ko am mbege loolu ñu naan mbege cercle waaye maa ko mënoon mbege rek laa mënoon ak mbal féew sa temps booy nekkoon koo xam ne mënoon xeex mënoon xuloo wala nga nekk ab tapet quoi man sama yaay demoon na ba dootuma miimal dara moom loo ni moo ko def mu ni mooma dama léejoon sama léegi gi nga yii ay cicatrices fu ne xaaj nan ma fa lii sama yaay ma ko defoon dama ko fàtte booba ab bang laa barkeloo woon booba maa ngi def menuisier romb ab bang ci buntu kër daal di barkeloo bang bi ñëw suñ kër jaay ko sama mag bu naan kanambay ma jaayee ko fanweer café yooyu jigéen yi daal def xew suñ kër borom bang bi ñëw fa daal di toog daal ni la ilaha waaye lii du sama bang bi lu ko indi fii sama yaay ni ko déet bang bi Moustapha ko daaj de moo ko daaj mu ni déedéet bang bi sama banga man ba ma déggee bang bi du sa bang ak yooyu laa fobu daw booba amaguma néeg sama néeg yaay la fanaan ma daal tëdd daal jël koo jut nag daal tëdd ci ronal gi dugg ci biir ronal waaw daal tëdd nelaw yi neex nag sama tànk bi génn ca biti maire bi daal ni ma yóot dama waaw sama yaay
ah ka ci la génne. dóor ma ba xaañ ma am na lu ma dóor aw yat fii. du ma ko fàtte ba mu moo tax ñu naan jigéen mën da yar góor dañuy wax rek man sama yaay ma yar ba ma ne nër waaw. da ngaa léejoon dem de. waaw tubaarkàlla waaye man daal leen laa musatu sama yooyu ay doxaan ak yooyu man moom yaakaar naan sax du ma am jabar ndax dama ragaloon jigéen daal. mos nan maa wol ab gel fii ci mbal ma ni pëccët mel ni fet barke Sëñ Tuubaa mel ni fet suñu kër laa taxawee keroog. wala xale bu jigéen. wool ma ko rek ndaw si maa ngi taxaw wéeru ci patlam bi nag di kolkolali tànk waaye bi ndaw si ne ñu xeet. wa gars yi léegi lan ñeme jigéen xamoo loo koy wax moo lay jaaxal bu ndaw si excel loo koy wax loola ma jaaxal kii daal bu excel fu may tàmbalee fu may daane la ma ne xaaral lii daal du ma ko fi xaar. Mbaye bu ñu ko indiloon temps booyam par exemple bu ñu ko indiloon benn xale léegi kii jigéen ji dañoo bëgg nga doxal ko nag Mbaye nan la koy. non man mënuma loolu barke Serigne Touba xaw ma noonu waxee jigéen ay dama laa bëgg ak yooyu xaw ma ko. ah bon barke Serigne Bamba xaw ma ko. mënuma ko Mbaye branché woo quoi yow nag. non waaw branché wu naa de damaa branché wu ci sëñ bi ku tedd ki. waaw léegi Mbaye kon ci waa jeexle Mbaye sa weer yi moo ko jëlee. weer yi kon naan Abdou ma ko jox. mais weer yi temps la de. Touba Sandaga waaw. xale yi doo dégg ñu naan yow lii temps la de lii temps la de. weeri mbay. weeri mbay waaw weeri mbay temps la ak jaalu mbay wi waaw ku nekk la la neex ci man rek. mbay ak lëfër yi ku ne ak la la neex ci man. am ñoo xam ne lëcc jee leen neex ñi ŋaatar ñi dara. waaye jooju loolu kay Axma mi yàlla ko mën a nettali. dara ju rëy. waaw déglul maa ngi Xaadim Saw sama xarit moo ma daggal 8 mètres mbase 8 la ci dagg. barke Serigne Touba ma ñaw ko dara. kon naan Sóora Diop di tailleur bu mag marché Ocass moo ma ko ñawal moom it ñaw bu rafet bu mucc ayib te laajuma ci ñaar dërëm weere ma ca takkoon ku naan Mbay Caam Touba Dakar moo ma ko yónnee dàll yi ku naan Bamba Tall moo ma ko defaral moom itam dàll yi rafet maa ngi leen di sant di leen gërëm barkalla. aywa Mbaye kon fi ñuy daal di jeexalee soo doon jàngat ci réew mi. lu la ci gën a neex ak lu la ci gën a naqari. li ma gën a naqari moom mooy jàngoro ji ñu la jël 8 Covid 19 waaye Covid 19 te nga dem ngir yàlla. boo koy wax jet ko. Covid 19 te nga ñu maa ngi fàtte sama sëriñ sama xarit sama sang baax ba nga xam ne bi nga may woo maa nga ca moom mooy Miss Baraka soxna may ëboo moom sëriñ Fallu nga xam ne waaw ba nga may woo fa la nekk ci moom nga xam ne sama jàng yi moom du génn du dem fenn ma nga kër way juróom bu baax wa sëriñ abo waaye dafa dagg yiteem yëpp ñëwal ma ci bis bi tubarkalla ku baax a ngi noonu ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Covid 19 danoo xam nu ko jëre da ngaa xam nu mu tudd dëgg-dëgg. Covid 19 corona. wa min damiri wa min shiqi wa min xalli wa min daabati fil ardi xurum xaax corona may nu jàmm nga dem sa yoon sonn nan. dégg naa léegi da ngay waaj a nekk sëriñ ñëpp sëriñ ñëpp teriyaax gars yi dañu kono bari nag. Mbaye am na ku lay nurul de. man day doonuma sëriñ ñëpp teriyaax man sama lafar ji laa seere doonuma sëriñ ñëpp teriyaax gars yi nag ñu kono bari na de ah Arona. waaw kon Mbaye ñu ngi lay jaajëfal su ko defee li la gën a neex. ci réew mi lan la. li ma gën a neex ci réew mi. li ma gën a neex ci réew mi de man waaw loolu lu ma koy wax waay. di Pape Bouba Diop dugalee noo ko yëgee. la ilaha illallah bu ma yor cardiaque damay faatu. boobu xam nga fu ma ko seetaane. Ngaabu gii. déedéet dama fa doon mine bar moson ab sànceeb moson. Mbaye kon jaar nga ci maçon. waaye yow dama doon mine bar ñu ma fay sur nañ ñetti téeméer. fa laa ko seetaane 2002 ba mu jeex tàkk. mine bar bu am doole. am na sama waaju neex nag di fa dëkkoon Moussa. Moussa nee na Moussa nee na daa as ndaw da ko rom mu di ko incarné naan ko dama la bëgg ak maa la raw nee na bi mu wax ak ndaw si ba yàgg xool tànk yi bi mu xoolee tànk yi nee na ndaw si yor weewi nag nee na ma ni woyaayooy nee na ndaw si ni mes nee na ma doxaat ba yàgg sama xel de du ma ni woyaayooy Moussa maa ngi koy siyaare daa xoromu nee na dañuy wooy ndaw si ni mes nee na ma doxaat ba yàgg sama xel de lu ma ni woyaayooy waaw wujj moom bokk wërsëg la rek xamal tax nag jigéen ñi bari di bañ wujj day am ñoo xam ne dañuy takk yeneen jigéen teg ko ci kaw ka fa jiitu
muy aaw bi. nga fa gën a jiitu bu gënee sàppar yi gën a lëbër yi kay nag. dama ne déedéet xamoo loolu da ngay déglu da ngay déglu ma wax la xamoo góor ñu bari li tax lu mën a jubóog seeni aawo bi day ñëw ba nga xam ne kër gi ab pantre nga yor pantre ah léeg-léeg nga ne ko lijjantil ba ma ñëw mu lijjanti nga dem ba yëf yi changé nga takk jeneen jigéen teg ko ci kawam loolu da du neex ci xol nan waxante dëgg na nit yamale jabar yi am na ñoo xam ne bu fi mu ne bu dekkee ëllëg nii lañ def nii. lan barke Serigne Bamba am na ñoo xam ne bu dekkee ëllëg seen mbagg yi nii lay def nii danoo weng loolu baaxut di leen yamale jigéen ñi booy xotti na doon ñaar. Ousmane yamale ko man benn la yor. xam nga daal kum ci mën a doon ma ne kum ci mën a doon daal di leen yamale jigéen ñi boo dee xotti na doon ñaar. boo dee xott non boo dee xotti na doon ñaar yu tolloo ñaari 4 mètres waaye xotti 3 mètres kii xottil ka yooyu ay caaxaan la aaroon na. aywa kon Mbaye Sapar ñu ngi lay nga jaajëfal nag ci sa disponibilité. nangoo gi nga nangoo ànd ak ñun. lii dafay lu am solo tellement que. di wane sa taxawaay. di wane ne tamit vraiment fonk nga ñi nga xam ne tey ñoom nga bokkal nekk parce que loolu dafa am solo. parce que en général dañuy gis ñoo xam ne bu ñu demee ba yàlla dimbale leen ba étape bi nga toll am ñoo xam ne sax bu doon 100% la tolluñ ci sax 50% yi. te boo leen bëggoon a invité sax dañ lay jafe. xam nga lu ko waral. danoo xamutoon fël-fël ak aji numut ak boisson bu daan wax lii sax xam nga yooyu xewoon na fi waa déglu rek léegi xam nga yooyu dafay xewoon te déggatoo koy tudd fël-fële ki aji numut léegi bu yàlla dogalee nga xew del déglu aji numutu ak fël-fël te xam ni yàgg-yàgg da ngay xew yi mais xew rek sëñ bi aj say mbagg doo nuyu kenn ku la woo doo ko wuyu yooyu baaxul man damay fanaan ci ay vocal ba 5 heures du matin barke Serigne Touba ba 5 heures du matin damay tontu ay vocal WhatsApp xam nga lu ko waral fii noo man di mel bu yàlla jaalee nit ñi doomu aadama yi parce que yàggu dara damay romb fii kenn du ma lijjanti boo demee bay def loo xam ne dafa neex doomu aadama yi ñu di la suivre kon da nga leen di bàyyi xel waaw di leen déglu ku la woo nga wuyu ko ku la woo jot la boo paree nga woo ko ba xam ku mu doon xanaa moo ñàkk jël appel gàtt wërsëg la waaw gàtt wërsëg mënta paase ñàkk jël appel waaw parce que bul yaakaar ñi lay woo ñëpp seen intérêt lan lay woowee am ñoo xam nan lay woo sa intérêt bopp lan lay woowee barki démb maa ngi siyaare Serigne Xollu Ndar la dëkk. yow may na kay sant yu raar rek. waaw Serigne Xollu Ndar la dëkk muy ko baax di xooxani personnalité la Ndar gam dëkk damaa woo téléphone ci guddi gi ni ma Mbay man de gis la képp laa bëgg ndax man dama laa sopp ma ne ko man de fi mu ne damaa tëdd te fi ma ne dafa sori mun ma kon suba bala maa xëy di dem Ndar bëgg naa laa gis mu woo ma suba ñu daje rompe kaas ba mu yëkkati teraanga ji bari jox ma ko photo ak man képp nag la def photo wu léegi ñooñu il faut ñu jox leen cër man loolu dama koy wax chaque jour parce que Serigne Fallou daan na wax ni ku la bëggati na nga ko yëg ndax ña la bañ ndax ku ñëpp bëgg amut te woote ñëpp ñëw yàllaa ko maanaam te bis penc lay doon. Baye El Hadj Mbaye de daan na wax ne Sëñ Fall daan na wax. waaw Baye El Hadj Mbaye Sëñ Fall sama baay. moom sama baay bokk ndey ak baay. sama xarit nag. ci moom laa jaar doog a ñëw fii. maa ko njëkk a jël maa ko mas a jël ci rajo ma wax. ku baax a ngi noonu. mooy sama magu baay waaw. ndeysaan kon Mbaye Sapar mi ngoog moom la ñu àndaloon. di ko gërëm te di ko jaajëfal Mbaye Sapar dafa am ñaari ñoo xam ne nag. waaw sama ñaari xarit. waaw kenn Amina la tudd. ñu ngi nekk di benn pharmacie Sëñ Mbacke Madina fii ci Touba. da lay bëggee. Amina maa ngi lay siyaare. Amina Diagne maa ngi lay siyaare di la ñaanal gudd fan ak wér ak mucc. Sapar nee na mi ngi lay siyaare. maa ngi lay siyaare baax. ak kan ak Mati Der. Mati Der. infirmière la mi ngi Dakar. Mati Der infirmière wax ko léegi. infirmière maa ngi lay siyaare baax a baax Mati Der maa ngi lay siyaare baax. soxna maam Marème Mbacke mu Serigne Issa Mbacke moom Serigne Moustapha Bassirou. soxna maam Marème Mbacke moom Serigne Issa Mbacke moom Serigne Moustapha Bassirou. maa ngi lay siyaare baax xam naa ko maa ngi dégg turam. waaw bu baax la. maa ngi siyaare si Issa baax. moom danañ fa def añi ja. waaw tubaarkalla. léegi nag dégg naa ko mën a añ. añ. non añ ma bëgg ko fee jëlee nga amalan. yow mi non. Mbaye noo fi jëlee añ tey. yàlla non président maa ngi lay ñaan la ma la doon ñaan añ jëlee ko fii du dara. Mbaye lu tax loolu. añ da doon napp du dara. man léeg-léeg ma
fi gën a bëgg añ. xoolal man léeg-léeg ma dox ba minute te du ma lekk pourquoi añ bëgg a taxaw suñu xef yi mel ni bu añ jotee ku ne lëfar rek bolok bu rëy mel ni boo añu da ngay faatu. waaw. añ du dara nan ko fi jëlee. aywa waaw nan ko fi jëlee. waaye sa waay am na lu muy tàllal de. li muy tàllal lan la. Sosa boutique. Sosa. aywa Ousmane Niang ñëwal ñu daal di terminer ak mbay. lëfër ak sapar waaw boobu day baax na. Ousmane waay dëkk. bii de baax na. Ousmane kaay solal ko mbay nii. Sosa boutique. Ousmane Niang Sosa boutique moo solal. Sosa boutique solal tey mbay sapar. waaw muy sapar aywa. tey Sosa jamono yëkkatil ñu caméra bi. ma jóg taxaw. waaye ma teyal la kay. waaw Sosa boutique. wala Sosa. day jaay jërëjëf may solal jaay ji ma xool may sol ko. waaw du mel ne ba ma wàcceeloon sama 45 millions. ngay nga ne daa am nga ne mbay jaay ji. am na ba mel ni ba wàcceeloon 45 millions bi ni jub màggal gi de. waaw. te laa xam ne ma cardiaque de waaye dara doon ma ndeysaan tuuti ma faatu. waaye ba ma lefaree ba gis ak soxna Momi Kébé laa fàtte lépp. soxna Momi Kébé. ba ma ko gisee. laa fàtte la ma wàcc lépp. ndeysaan tey nag aywa ñëw nga gisee Ousmane Niang Sosa. Ousmane lan ngay wax ci mbay sapar. mbay moom yàlla moo ko bëgg loolu moom suñu borom def na ko man chaque jour TikTok laay nekk bay 3 heures du matin. ndeysaan. mbay ak Cheikh Abdou ak Noble. ma ñooñu dama leen suivre parce que ñoo bokk fi ñu dëkk ñoo bokk fi ñu nekk. xam dañ naan booy tàmbali da ngay tàmbalee ñi nga bokkal secteur quoi fi nga dëkk. wax dëgg yàlla moom dama leen di encouragé ci li ñuy def bu baax sax. mbay moom sax yàlla moo def ma bëggoon ko sama bopp rek. mbay looy wax ci Ousmane Niang. Ousmane li mu wax lépp dama ñëwee dama ko gis parce que yow wax nga ma ko nee nga ma ku lay bëgg la koo xam ni ndeysaan da lay suivre te ba ma ñëwee kanam googu rek la ma woon ndax kanam moom yàlla dogal na xam nañ kanam ni kanam gun xool xam nañ lu ci ne parce que yow xam nga ma def naa formation garde corps nit ku mën a jàkk xam naa kii kuy tuuse la wala kuy wax kon maa ngi koy ñaanal daal lii yàlla na ko yàlla taxaw ci barkeb Serigne Touba mu dem ba bari lool ci réew mi tubarkal la dégg naa lool. amiin man moom aw ma lu may bañ. donc daa am benn question boo koy laaj. ban la. damaa seetaan benn vidéo bi ko Fallou bu waale woowee. mooy kooku di woote ci internet bi tamit woo gars yi rek. woo ko naan ko man la moo gën. mbay naan ko wóoy. alhamdulilah. kooku yaakaar naa moom bu dee dara soog. kooku damaa toll ndax man bi ma fekk ma waaxu dugg ci wanag bi di tuur ndox bu jékki-jékki allo ma sabar ma ne ko saa mu ne man na moo geet moo frère ma ne ko alhamdulilah alhamdulilah lu ma léegi maa ngi lay yónnee 5 millions bii rek sama numéro privé la mais naa la son sama numéro man ma daal di woote ci kër gi fekk moto bi bàyyi ma may ko sama benn ñu ko mën ngaa gàddu moto déedéet maa ngi moo gën kooku rek laay wër ci dëkk moo gën non kooku ma woo moo dul dara ñu dul dara moom moo dul dara moo gën jàmbaar la parce que naa li mi defal gaañ moo gën jàmbaar kooku ma woo daal laay wër ki la woo d'accord ki la woo kon moo gën ngay wax sax yaa dëgg dama woo moo gën jàmbaar la mi ngi defal gaañ yi teraanga waaw jàmbaar la maa ngi siyaare nag Ablaye Diop xaas waaw maa ngi koy siyaare ku baax a ngi noonu Ablaye Diop xaas man nag musuma defal dara wax man waaye damaa gis ni mi ngi jàppale ay nit ay sama moromi artiste mi ngi leen di dimbali ñii mi ngi leen di may oto ñii mi ngi leen di may terrain ñii mi ngi leen di jox xaalis ñi ciy góorgóorlu te loolu képp ku koy def sëñ bi alal kenn du ko tricher nan waxante dëgg alal dafa sax ci xol kenn du ko tricher kon ku yëkkate alal di ko def ci nit ñaan day wane ak day tiitaru jëmut ci xaalis dafa neex sëñ bi tiitaru jëmut ci ab xaalis nan waxante dëgg di siyaare waat sama waa ji Serigne Jili nag kenn Serigne Touba di siyaare waat soxna Momi Kébé sama yaay sunu yaay sax laay maa ngeen toog sunu yaay di siyaare Miss Baraka sama Serigne Moustapha Dia sama xarit di siyaare ñëpp partout dans le monde ndax man ñëpp ama siyaare Arouna borom seen bu mag bii nga xam ni moom couvre-feu bi def na ci liggéey bu rafet ànd ak policiers yi doon nelaw borom daraay donc Serigne leen na ko bàyyi xam naa ko de na ñam boobu kon mi ngoog mbay sapar la ñu àndaloon senevision.com
nag lu ma kon Mbaye Sapar Sapar ñu ngi lay gërëm encore une fois di la jaajëfal di wax ne aussi tamit macha allah ci ni ngay bëggee Sénégalais yi am na solo gars ñi ngay bëggee nañ la gën a jàppale surtout que ñi nga nekkal au niveau de département dañ la bàyyi xel ak yenn autorités yeeg nangam parce que loolu c'est très important parce que yaa ngi dindi stress léeg-léeg nga gis koo xam ne ci néegam lay toog yooyu wala dara amee stress mu seetaan benn vidéo Mbaye Sapar Sapar rek commencé sapar su may jógee mu ay 4 heures nga dem yor benn 400 ñëw loolu da nga mën a dawal rek yaa ngi dégg mais da nga mën a ñu ko di def may kon da nga indi ay preuve nii man ñu def contrôle nii man damaa dawal man léegi ñëw ma liggéey benn centre ma damaa arrêté ma wàcce weer bi rek mu xaaxatal ak weer yi ma xalaat kii rek mbay ma ne ko max la fekk ñu ma ko defal na bari dé ma ne ko muur laa gëj maa ngi ko siyaare xaw ma turam waaye maa ngi ko siyaare sama di siyaare sama xarit Cheikh Solo kon si rajo la ilaha illa ku baax la kooku ak ci bi mu def ci kuufa bi ndaw si loolu matul mu teg ko ci oto yëpp ko loolu ñëpp da ko rafet seen vision ko génne seen vision moom itam moom mooy visé lépp seen vision mooy visé lépp donc koy siyaare mais Abdoulaye Diakhaté comme si naa moo jàppoon ci sëriñ waaw su ma woon dara ndeysaan di siyaare commissaire dama ne leen dégg sama xarit la naa ma melen dégg commissaire Diomaye Mbaye Sapar Sapar mi ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare waxoon naa la sama jant bi ñëwoo ci nag commissaire yow ñëwoo ci kenn maa ngi bant baaraam yi maa ngi tuut waxoon naa la sama jant bi ñëwoo ci day defere yow tax di dund waa ngi jéggulu baaraam boobu ma joxoon nag na ma ko daggale dégg nga dama juum jërëjëf kon mi ko ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. fii mooy Souza boutique dal leen ak jàmm fii ci Souza boutique waaw mani la ahlan wa sahlan fii nga xam ne mooy Souza boutique lépp loo leen di wër ci luy taxal jigéen tout ce qui augmente la beauté de la femme fii ci Souza boutique la fekk baax yii xeeti robe ngeen yàgg wër yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol ma nga foofee nga xam ne mooy Souza boutique ci mim réew demal fu la neex waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaal la foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga du fenn fudul fii ci Souza boutique xoolal ma yii façon pochette yu machallah yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Souza boutique dàll capp ya dàll carax ya ay Souza boutique mu waay jupe ya oh body teg ci andil leen ay abaya yu tarkal ña nga nekk foofii ci diwaani Touba sur la route de Ndiouga Kébé en face la banque IBA gérant ba di Ousmane Niane di xale bu am jom te gëm boppam waaye nag fonk liggéey jokkool ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98 li ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe lu ñu la jaay dafay am qualité xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Souza boutique ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax Souza boutique la beauté de la femme notre priorité